kon dañuy jox Pape Samb mu continuer ndax léegi mu guddi te ñoo am ñoo xam dañu jëm ba Saloum kon Pape Samb bisimilah ba Modou Fofana bisimilah ay sig yorota pen day nga ni sees ne la sees leen rek voilà toog leen kii ba Modou sigi da waa Kër Jarale ñu ñooy soppay Pape Samb kon baax na silame wa ɓe na damne wari mise ɗon ɓoloɗa wari mise kena to mosi bol ayamneji Pape Samb muma oɓe ɗogol daɗiyama bulode aywa bisimilla aywa Abdourahmane léegi gannaaw ajaratu génn na ñun ñëpp nañu àndandoo ñu wayal ko ñu ni koy wayale mooy li may wax rek moom ngeen di waxaat maa ngi ñaan nag ku ci baatam gën a kawe yàlla bu la xabru yonent yàlla Muhammad xubb ku ci baatam gën a kawe yal na yàlla baaxee la nga aji Màkka ba dem ziyaare yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana ñu bëgg yonent bi ana ñu bëgg yonent bi ay ca nañ leen ko wayandoo Ahmadul Amin Mustafa ya jara Mustafa
Thank you.